waaw mbokk yi nga xam ne yéenay suivre seen site internet bi nga xam ne moom mooy nekk Doomu Saloum TV ñëwaat nañ ci li nga xam ne moom mooy deuxième partie bi ci seen émission Bay Sa Waar ubbee rek mooy ñi nga xam ne ñi ngi woor weeru koor bëri na ñoo xam ne tey seen jaamu yàlla ci weeru koor la tënku ñoom bu koor gi jeexee rek dañuy daal di tërlaat li nga xam ne moom mooy julli yeeg naafala yeeg kurus yeeg lépp daal di kon ne nekk ci liñ nekkoon ñooyu moom lan nga leen di wax. alhamdulilah beneen yoon Seydi Xasan ñu ngi lay ñaanal yàlla gudd fan ak wér ndax dëgg-dëgg jël sa temps di seetaan xam-xam loolu yombut ku yàlla may tawfeex rek moo ko man kon ñu leen ndokkale ci loolu bu baax di wax ne laaj nga laaj bu am solo mu nekk laaj boo xam ne li waroon ci mboolem umma islam bi wala li waroon ci mboolem sénégalais yi wala li waroon ci mboolem julit ñi mooy ñuy poser question yooyu imaam yi ak ustaas yi pour ñu def leen ci leeral ndax dañuy gis ne weeru koor saa bu ñëwee jumaa yi dañuy fees dell jàkkee dañuy fees dell sol yi boni ci dëkk bi dafay wàññeeku xeeti mbon yi dafay wàññeeku doo dégg musique doo dégg baal doo dégg sabar dara doo ko dégg loo dégg rek mooy njàngam alquran ak tafsir alquran ak tudd yàlla ak yiw gu mat sëkk te loolu lañ xamoon islam ñu ko xamoon ci image bu rafet boobu mooy image boo xam ne lépp lay xeetoog po islam bëggut ko ndax po dafa xaraam ittifaqan lu xaraam nag diina soxloo ko kon bu weeru koor jotee ñëpp xam nañu weeru sell la ñu koy màggal macha allah ñu ngi ciy ndokkeel mboolem koy màggal weeru koor waaye nag lay tegtale na màggal ga dëgg la mooy nga sax ca sartaay tuub bi ko borom lax di jàngale dafa wax ne sartaay tuub mooy lan mooy la nga nexoon te baaxut nga retiré wu ci bàyyi ko ne banaa ko te bagg nga dëggal ko ne ci lu baax continuer ci li mooy sartaay tuub waaye mos fii tuuti déedéet daayira tuuti baali tuuti jàngal alxuraan tuuti ndaga ji tuuti du loolu le diina bëggut loolu le diina li mu bëgg mooy ba lépp lu diina te jàpp diina kon su weeru koor ñëwee jullit yàlla yëpp dañuy góorgóorlu ci weeru koor waaye ngela nañ fexe loolu sax te moo war a sax doomu jullit wala jullit ñu ngi ko xam ci lu rafet jaamu yàlla mooy waxtu julli juróomi nga respecté ko ca heure ba ca waxtu wa ànd ak sell gu mat sëkk respecté jàngum alquran képp koy doomu jullit même bu dul julli rek war na ngay jàng alquran di yërtéere yàlla bi ndax ñun ñoo tax borom tabaraka taala wàccee ko waaye naafale tamit buñ ko fàtte ndax julli juróomi moom farata la waaye nawaafile yi nag mooy bénéfice bi nga xam ne ci la yàlla war a fayee nawaafile buñ ko bàyyi guddi gu jot ku daan naafale ñeenti rakk su weeru koor passé boo ko mën a yokk ko soo ko mënta yokk bu ko wàññi nga sax ca jëm di woon incha allah da nga gis ci sa bopp yokku teg zahir yokku teg baatin yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis bu wér pour rek ñu xamal nit ñi ne koor am na ci weer wuñ ko xam mooy weeru koor mooy maxallu siyaada koor waaye nag du wut ne ci weeru koor rek ci lañ war a woor ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba wax ne woor leen ndax ngeen wér waxu ne woor leen ci weeru koor ndax ngeen wér déedéet dafa ne suumu tasiw xoor leen rek ndax ngeen wér nga déggee ci ne booy xoor kon wér-gu-yaram mu ngi tàbbi ci yow boo yëgee boo yëgut te sax yow war nga koo yëg masalan ma jox la misaal tey yow mi jënd oto di jënd oto vana waxtu nga koy jënd oto bi ngay jënd ñaata kilomètre la dawaale su demee 1000 kilomètres oto bees a jëndal su demee 2000 kilomètres oto bees a jëndal su rombee 2000 ak 1000 jëm ay 4000 ak 5000 oto màggat la baxal nga dégg ci ne màggat ga mooy daw na lu yàgg oto baa ngi daw googu muy daw nag organes yi ñooy sonn di jeex mooy tax doo ko nangoo jënd waaye boo jëndee oto boo xam ne ay 1000 daw 1000 kilomètres daw ay 2000 kilomètres organes yi sonnaguñ nga dégg ci ne ñàkk a sonn ak organes yooyu moo tax mu baax kon doomu aadama organes yi nekk ci biiram di liggéey wàllu lekk geeg wàllu naan gi nga lekk continuer baaxut ngay naan continuer baaxut ci yow ndax organes yi daa iman ñi ngi liggéey duñ noppalu 24 heures sur 24 ñi ngi liggéey duñ noppalu mooy waral feebar yi di bëri ci yow ay feebaru seere feebaru biir feebaru bopp feebaru ndigg feebaru lépp égal lii liggéey lekk jeeg naan gi ku nekk nga jox ko la moomee kooku machine boobu moo sonn xataa bët ndox miy doyal bët di xool ndox ma mu ngi jaar ci gémmañ dugg ci biir mu transformé ko mu yëgal ko ci bët
ndox muy génne ci nopp di tooy heure bu nekk di mën a dégg li koy transféré ci biir laay jógee yéeg ndoxum gémmiñ waxatuñ ko ndoxum bakkan waxatuñ ko te lu ci dafa solo ndox xataa ñaq mu ngi jaaree ci gémmiñ kon nga déggee ci ne njëriñal doomu aadama ci koor mooy organique ci biiram noppalu jël puus tuuti saa bu noppaloo bu ñëwee dafay mën a jogaat dox la mu war a dox waaye bu noppalu rek da nga gis ne saa bu dafay sonn moo tax yonent mu ne suumu tashihu yonent sallallahu alayhi wasallam mooy médecin bi nga xam ne ca jamonoom moom rek moo tax médecin yonent bi kenn gën a koo xam faj ci kaw suuf kon lépp lu ne bu ko ni defee wér ngelaw nañ ko def ngir ñu wér soo gisee ñi sib lekk ba regg loolu la boo lekkee ba sa biir fees dal organes yi war a liggéey dañuy bouger duñ mën a tourner def seen liggéey dafay indi ay feebar moo di saa mu ne ba ngeen lekkee ba dëf doy na kon su weeru koor passé bu mu ñu tee di woor yonent sallallahu alayhi wasallam wax na mu ne man zaama zalaasatul ayaami min kulli shahrin faqad zaama dëhra kullihi képp koo xam ne woor nga weer wu nekk nga woor ci ñetti fan mu ne faqat ca dëgg-dëgg dëgg nga xaar fa tax xiix la indi faqat ca dëgg-dëgg de yow de saama dëhra kullihi xool nga sa dund ko yëpp maanaam mel na ne yow xat mi yëpp bis mu ne yaa ngi koy xool nga dégg ci ni weer wu nekk kon boo ci noppalee sa yaram wi ñetti fan rek sa organe dana gën a mën a liggéey nga gën a am jàmm diina lislaam lu ci yàlla santaane ak lu maado rek boo xoolee njëriñ la ci jàmbi ci laay dellu loolu nag bëru la boo xam ne xalaa kulli xaale buñ ci duggee dañ jël ay waxtu yoo xam ne du xàgg waaye daal Seydi Hasan li may laay biir julliti yàlla yi mooy si weer koor passé daal nañ continuer ci jaamu yàlla gi buñ ko wàññi moo xam ci woor la moo xam ci saraxe la moo xam ci dimbali jaamu yàlla la néew gi doole moo xam ci wax lu baax moo xam ci sol lu baax moo xam dem ci barab yu baax yi lii mooy li war a jullit ndax deekat dafay ñëw te xamoo kañ lay ñëw te xamoo fan la lay fekk te ku ci nekk bëgg nga booy dee mu fekk la ci njub fekk la ci lu baax ndax mooy yaakaar texe ci jaam bi mais boo nekk ci loo xam ne yàlla gërëmul ko ba dee fekk la ca wala xayaasu billah kon jaam bi saa bu nekk rek na gëm ne dee mu ci moom saa bu ne mën a egsi ci moom te jullitu yàlla bi lu la war a gëm ndax dee nekkalu fi mag nekkalu fi gune nekkalu fi góor nekkalu fi jigéen képp kuy nit ku nekk rek dee jege na la jege goo xam ne saa bu ne mën a wàcc ci yow kaddu gii ma yëgate di wax su ma ngaxee bala maa wàccee dee man na may dog su boo tamit dañaan dee na rek ndax dee gu ni gis nañ ko kon doomu aadama yi nañ góorgóorlu topp yàlla ragal yàlla sellal seen diggante ak borom bi waaye sellal seen diggante ak moroom bu jaam ñi ci weeru koor ak ci lu weeru koor ci lu feeñ ak ci lu nëbbu lu bon ak lu baax neex nay xam lépp looy def bañ ku lu ci fekk ba ko baaxut lépp looy def bañoo ku lu ci fekk nga ne fa nga ne dàng lu baax la ne ca wasalaam waat foofu rek ci point boobu rek mooy am na ñi nga xam ne ñoom maanaam seen jaamu yàlla lu muy bëri koor bokkut ci bu koor xasee ñëw ñoom dañuy taxaw ñu ne maam ñoom daal mënuñu woor duñu woor loolu moom lan nga ci laaya biir jaamu yàlla yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan alhamdulilah beneen yoon ñi santaat yàlla bu baax ci laaj yu am solo yi nga xam ne c'est rare nit ñi di ko laaj dañuy wax ne boroom xam-xam dëgg mooy laajkat bi kii tontu du boroom xam-xam ndax kii tontu bu laaj xamul du tontu mais laajkat bi mooy boroom xam-xam ki xam ba xam point yi muy laajee kooku moo xam kon dégg nañ ci ne yow taalibe nga macha allah ñu leen dokkee ci loolu bu baax laaj nga laaj bu am solo te li nga laaj nii lu xam la ñëpp di ci teg bët am na ci nit ñoo xam ne seen jaamu yàlla moom fàlluñ ci koor ak ñàkk koor dañuy jaamu yàlla rek am na ci koo xam ne sax bu doon jaamu yàlla ba koor ñëw ci maanaam ci lay gën a baax jaamu yàlla xam na am na koo xam ne daan na sellal ci lu weeru koor su weeru koor ñëwee mu taxaw fee ne xooruma rek lépp lu ma def rek xabaa an manzuuran la maa bu ne yëpp diina lislaam dina yoo xam ne du dinay gëm lii weddi lii déedéet gëm yëpp mbaa nga weddi yëpp soo gëmee yëpp yaa julit piir soo weddee yëpp yaa xéeféer piir soo gëmee lii weddi lii naafeq piir nga te naafeq yàlla nañ ci yàlla musal moo gën a bon ndax ki dul julit xam nañu du julit ber nañ ko kii julit la ber nañ ko waaye naafeq noo koy xamee moo gën a bon naafeq nag mooy ku ne man gëm naa yàlla gëm naa yunus sallallahu alayhi wasallam ñu ne julli nga ne dinaa julli wala du ma julli ñu ne xoor nga ne dinaa xoor wala du ma xoor saa boo baxee koor te ne jullit nga rek la war ci diina la diina sartaal ci yow ke rek mooy ñiraay la waaye comme xatte ci islam xamatul nga ne ci la la neex rek
la nga nekk noonu musiba la ñeel la ak ku loo ko mën a digal ku nekk rek bis dana jot nga layoo ko ak borom bi tabaraka wa taala ndax yàlla de moo ñu bind ak koo mën a yaakaar yàlla ko bind foog naa ne ak ku nit mën a yaakaar ci kaw suuf yàlla ko bind ak ku nit mën a yaakaar ci kaw suuf yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy su yonent bu fekkee julit nga te moo la kawee maqaama ndax mooy ne moom moo jógee ci yàlla ñu xam ñëpp ci moom la jógee kon ka nga yaakaar ci yonent bi la jógee sallallahu alayhi wa sallam kon loolu bu wéeree yonent moo gën a kawee ñëpp lépp lu yonent bi ne nag di ko digle mu jaral ko moom yonent bi ci boppam moom yonent bi ci boppam ci jëmam ji sell jooj mu ne roseet jaasi jàkkaarle ak noonu yàlla yi di xeex ak ñoom moom yonent bi ak jëmam ju tedd ja di cawante ak julit yàlla yi ak yéefir yàlla yi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ak ñoom ca xare di cawante dere di tuuru bañ damm bëñam ba bele sa ko ca xare bi bañ annoncé ne yonent bi dee na ci biir xare bi yenn saxaaba yi tàppetoon di daw diina jaral ko lii kan moo war a tax yow ngay mabbu diina ji ba pare na nga des si diina yonent bi sallallahu alayhi wasallam manta ne diina l'islam fu mu mën a àgg jaasi moo ko fa àggal jaasi diina l'islam jaasi moo ko yóbbu fu mu mën a àgg dama nga waxtaan benn waaye fan yi mu ne ma suñu mag ñu baax ñi ñooñu gën a ragal yàlla ñooñu gën a gëm yàlla ma ne ko gëwma loolu ma lu tax ma ne ko jaan jaa ngi nii ki gis jaan ji dee ak ki gis diisu jaan yu dee kan moo gën a ragal jaan ji gis diisu jaan xam nga yow nga gis jaan gi door a dee xañ na yaakaar nga ne jaan ji moo la war a rey nga ne bala maa reyee ma dee am koo xam ne jaan jee dem mu gis diisu rek dee ki gis diisu nag mu gën a ragal jaan ji nag ñoo xam dëgg rek ma ne ko yonent bi ñu jamaanaante ak moom am na ñoo xam ne gëm yàlla nekkul ci ñoom ragal jaasi moo ne ci ñoom mënoo xam ñeen la nag ragal jaasi ragal ñu ray leen moo tax ñaan ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yonent bi yàlla jox na ko armée ñooñ asamaan ak armée ñooñ suuf donte armée nit ñi ñu ndaw lañ waaye yonent bi bu xale dëgëral rek yàlla wàcce malaayka yi ba muy sëq jàmbaraay ja jox Ababakar mu sàbbal jox Omar mu sàbbal jox Usmaan mu sàbbal jox Ali mu sàbbal mu ne ceex jàmbaraay ji téye ko jàmbaraay ji da sàbbal mu sànni ci xare bi ñii da xëlës-xëlësi loolu beneen armée la yàlla utilisé foofu bu armée bi nit ñi gis moo da yonte moom sànnee pare bëgg a bàkku yàlla na ko déedéet wa maa ramayta is ramayta walakin allaha rama ba nga sànni woo man yàlla ma sànni nga dégg ci ne borom bi tabaraka wa taala mu indi beneen armée ngir utiliser ko ci biir guerre bi pour que yonte bi nga ñu sallallahu alayhi wasallam kon am na ñoo xam ne ñëw na boobu gëm nañu yonte bi ne gëm nañu islam ragal jaasi tax ñu gëm ko waaye du gëm yàlla waaye ñun ñi nga xam ne tey gisuñ yonte bi gisuñ doomu yonte bi gisuñ sotu yonte bi waaye dañoo dégg yonte bi rek gëm diina jarañ lu ne man gëmuma ne ñooñu gën a gëm yàlla man gëmuma loolu loolu bokk na ci tontu yi nga xam ne maa ngi ko tontu ci nitu tey am na ci ñu jàmbaar ci diina waaye am na ci ñu daxeef nag te képp ku daxeef na nga xam ne yaa ngi dëgg tànk foo xam ne baaxut te ëllëg si bit réccu dafay wees fekk jëf wees kon bala ngay réccu fexeel dabaatal ku nekkoon ci diina ji dooy nangoo xoori weeru koor ngeen a demal xoori weeru koor dee ngi ñëw de te gis nga kuy julit ne julit laa tey xooro weeru koor boo dee safara nga jëm ke mënu ci dara képp kuy julit bañ a julli te ne julit laa boo dee safara nga jëm mënu ci dara kuy julit ñe julit laa li yàlla santaane nga bokk teg ko fële ne man julit laa ak koo mën a yaakaar yow ma ko wax ak ka nga yaakaar yëpp yow ma la xeam yi ne bokk dëkk biir safara kon loolu nañ ko muslu yàlla ñu jéem a tegee ci yoonu yàlla yi nga xam ne la yàlla waxoon ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim yoon woowu mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu muccekaay bi nañ ci sax mooy jaamu yàlla ragal yàlla topp yàlla lu yàlla digle ñu ne ca lamtere ñu jëm koy bàyyi ndax yàlla kat mooy ponkal bi nga xam ne kenn du ko raw de bukki wiiri wiiri jaar ndaare comme nag yow ci kii nga jógee ci moom ngay dellu ngela lim santaane ne ca waay ne ca yow mënoo ko raw de ak noo mën a toll na mën a raw yàlla ak noo mën a toll moo raw yàlla kattan googu nga yor yàlla mu ne moo ko moom te bu ko neexee léegi mu rocc ko xam nu mu ko roccee yàlla mooy xewal benn jaam yàlla bu ñuy wax feebar rek mu ñëw ne carax ci yow am na jaam yàlla buy wër fa ne ñu ne ko coronavirus yàlla bu ko xebalee ci yow doo talati leneen doo tal te jaam na ci jaam yàlla rek kon jaam bi ragalal yàlla di fàttali gars yi rek ñu ngi Doomu Saloum TV dalal mbokk moom nga xam ne moom mooy Seydou Bayrame Touré ci émission bi nga xam ne moom moo nekk émission Bay Sa War léegi Seydou Bayrame man nga ñuy wax ci ubbiteg jumaa yi nga xam ne dañ ko tëjoon nga xam ne fan yi ubbi nañ ko biñ ko tëjee balañ koy tëj juróon na coow biñ ko tëjee tamit juróon na coow
waaye biñ ko ubbee tamit juraat na coow encore loolu moom lan nga ci mën a wax rek xam naa ne mu nekk li nga xam ne moom mooy dernière question bi. loolu moom Seydi Hassan bref rek damay tontu li Seydi Mahi Cissé tontoon suñu sëriñ bu baax boobu porte parole Medina Baye ñu ngi ko nuyu en passage di nuyu xalifa général de la faydatu Tidiane yi xalifa Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima Niass di ko ñaan yàlla gudd fan ak wér di nuyu imaamul akbar imam Cheikh Tidiane Alioune Cissé di nuyu ki nga xam ne mooy tafsir al Quran nekk Seydi Mahi Cissé Mahi Niass macha allah ñu ngi koy ziar bu baax di ndokkeel porte parole bi Seydi Mahi Cissé lam ci waxoon laa ciy wax nit ñi wala doomu aadama yi maanaam mënuñu ñàkk a wax boo leen defee lu baax ñu wax boo leen defee lu bon ñu wax kon jàmm bi bu mu sàkku ñii ñu wax wala ñu ñàkk a wax na nekk ci dëgg yàlla ji rek xul inna hudallahu wal huda comme boo defee dëgg ñi wax boo defee fen ñi wax defal dëgg ji rek dëgg ji nag tey mooy hubbi jumaa yi dëgg ji tey mooy hubbi jumaa yi képp kuy mbubboo ne man jullit laa ne dama hubbi sama jumaa ji julli ngir jàngoro joo ñuy wax coronavirus dóor nga sa loxo ci hëkk ndax jaam boobu bee benn jaam na ci jaam yàlla yi dong de yow nga nekk jaam ci jaam yàlla yi te yàlla mu ne wala xada karab naa bani aadama man yàlla li ma bind nit a ma ci gënal comme ni ma ko waxoon ci njëlbeen comme nit moo ko ci gënal yàlla jël mboolem xeeti jaam yàlla jox ko nit ak jinne ngela la yàlla santaane gën a la ragal yàlla ci feebar ba yàlla yónni feebar bi mission laay dox yow nga dox sa mission ngela jël sa mission bi nga dox ko rek sa mission mooy jaamul yàlla gis nga boo jaamu yàlla ba dee fekk la ci sax sa ku sayit nga la yàlla sant ne ci rek mesures yi gouvernement bi jël ca njëlbeen la ko waroon a jël mesures yi gouvernement bi jël ca njëlbeen la ko gouvernement bi waroon a jël loo xam ne doo ci mujj ngela njëkk ca Sénégal pays julit la Sénégal pays la boo xam ne pays musulman la Sénégal référence la ci àdduna bi yëpp Baye Niass wax na ci Sénégal wax ju rëy Baye ba may wax dafa ne wa ifriqiya laa tartaji xayra ahmada Baye mu ne waa Afrique yaakaar nañ ko dul Ahmad waa Afrique yaakaar nañ ko dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rasulun hëda lahu axaariba Ahmad moom yonent la boo xam ne mooy gindi ki sëri ak i jege waaye bàyyi xamul ci rek bàyyi mu ne ila Sénégal maa ngi jëm Sénégal Sénégal gi nga xam ne mun tamit li jinaa ihi ñi nga askan xoo ci sama wàlla man Cheikh Ibrahim bàyyi mu ne bii ci Sénégal an sabalaay sëppee dëgg diiru jamono uudul ma xaani ba secret bi yàlla xam mu not lépp bàyyi mu ne diiru jamono mu ngi sëppee biir Sénégal kon nga dégg ci ne Sénégal pays la boo xam ne pays bu folo ci dina l'islam pays la boo xam ne xalaa kulli haal mën naa wax ne islam bu doon jëmmu ruuhu gi tey man dama ne mooy Sénégal am naa ci preuve nag magi Sénégal ñëpp ñu baax lañ Seydi Omar Fuutiyu Taal ndeysaan démb rek maa ngi sifur taarixam ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko ci der bu ñuul waaye def ko ci diina l'islam waaye loolu yëpp lu baax la waaye ki gën a jege nag mooy Seyxul Islam la Ibrahima Niass moom mi nga xam ne mboolem aalam bi yëpp dajal na leen takki leen ci buum goo xam ne mooy buumu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulillah mboolem Afrique ak monde entier nga xam ne wax na ne war na doxoo Afriqiya wa Europa wa amrakati ila dina fitrati wal insaniyati dina hurriyati wal islaamu dina lahi xaalit bàyyi mu ne maa ngi doxoo aalam bi yëpp war na doxoo Afriqiya wana wa Afrique wa Asie woo naa leen ci dina l'islam wa Europa yéen waa Europe ka ci dina l'islam wa amrakati yéen waa Amérique ñu ne ci dina islam bàyyi mu ne yéen ñëpp da nga ñëw ci dina islam ndax islam mooy dina fitra dina bi nga xam ne bàyyi yes mu ne islam mooy dina hurriya mooy dina gore dina bi nga xam ne boo ci nekk da ngay gore mooy dina l'islam dina bu dul islam dañ lay tënk waaye islam mooy dinay gore jiitu l'islam nit ñaa ngi dund yu salte islam moo fi jëlee loolu yow nga jur doom muy jigéen nga tër ko rendi nga rey sa doom yow te sa doom jooyu jigéen la te jigéen a tax nga xam doom est-ce que bu ñu reyoon sa jabar da nga xam jabar da nga xam doom est-ce que bu ñu reyoon sa yaay da nga juddu kon jëf yi salte yooyu islam moo ko fi jëlee yow nga nekk nit jël benn ngato defar ko ba mu normal mu nekk ngato nga tey tiim ko da ko jaamu ni mooy sa yàlla ngato boo xam ne yaa ko defar jël suukar ak
yu neexee defar ko ba mu nekk gàttu nga koy jaamu ne mooy sa yàlla loolu xel xattan na ko loolu raisonnable yàlla joo xam ne saa boo xiifee damm yëy yàlla jo yàllay lan la yàlla kenn la qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad kooku mooy borom bi tabaraka wa taala kooku mooy ki nga xam ne moo peeg lépp alaa bi kulli shay'in muhiitun yàlla du nekk barab polis barab yàlla day daj fépp yàlla boobu nag moo jël dina wàcce ko ci sallallahu alayhi wasallam yonent bi ñëw goreel mboolem xaalam bi dina jëm mooy dina l'islam ma ne Sénégal pays musulman lañ pays Cheikh Ibrahima Alaaji Ibrahima Niass pays Baye Niass pays boobu lu fu waay di dogal luy rëqal islam xalaatal nguur gi mesure bii ñu jël lañ ko waroon teel a jël gi mooy jumaa yaa ngi nii aayuñ kenn jaamu yàlla ndax jaamu yàlla kenn du ko aaye kenn waaye feebar bi dafay bañ jaxasoo feebar bi dafay bañ jonjoo dafay bañ joxante loxo nay respecté mesure yi comme nit ku ne ak sa morom bu ngeen sëriwante pendant 1m50 mbaa 2 mètres feebar mënta jógee ci moom ñëw ci yow boo takkee masque bu nit ki sëqatee di ñëw ci yow boo raxasoo wala nga sol gant feebar du ñëw ci yow lii buñ ko respecté woon di jaamu yàlla di ñaan ci jumaa yi dama ne corona génn Sénégal bu yàgg te corona jël la yoon pour génn Sénégal comme ubbi na jumaa yi dana génn Sénégal incha allah ndax yunus sallallahu alayhi wasallam moo ne addu'a zilaalul mu'min ñaan mooy ngàndaayal jullit ñun liñ gën a fonk mooy ñaan gis nga nañ ko xeex corona nañ ko xeex d'accord naa de nañ ko xeex comme ñëpp waaye xeex bi gën a mag ci xeex yi ci jullit bi mooy dëkk sa loxo borom bi tabaaraka wa taala ñaan yunus sallallahu alayhi wasallam ak nu mënoon a toll saa bu jaaxle ñëwaan ci jullit ñi danaan jàkkaarle ak borom bi tabaaraka wa taala yéeg ci kaw kaaba ga ñaan yàlla nangu ñaan nga nañ gëm ne nag ba tey yàlla mi doon nangu ñaan yi mu ngi fi di nangu ñaan ñi yàlla mi doon dimbale aalam mu ngi fi dimbale aalam bi nañ nangu ne ñun ay jaam lañ ci jaam yàlla ñi ñaan yàlla génne fi corona mu dem ca fa sëri ñi ngi ñaan yàlla yaa na ko yàlla génne ci suñum réew ndax Sénégal suñu Sénégal la Sénégal pays la boo xam ne ala kulli xaalin benn bopp rek ke mën a ko xar ñaar niñ ko faral di waxee ci mbooleem wax yi mu nekk réew moo xam ne réew ay mbokk kes ñoo fi dëkk nekk réew moo xam ne ay nit ñu sell ñu baax ñu fi dëkk kon lu bokkul ci ñun bu ñëwee ci ñun ngella nañ ñaan yàlla mu jëlee ko fii waaye nañ góorgóorlu ci mesures yi nga xam ne la nguur gi santaane mooy bañ a jaxasoo yenn jaxasoo yi yëpp ñu def ko rek ngir bëgg mu génn réew mi waaye nag buñ fàtte ñaan mooy lépp waaw ñaan moom nañ ko def ta bu ñu ñaan tamit bu ñàkk a dajee ñaan wóorul ndax dajee dafa am solo wa alamu ana ijtimaa laysa ka misli shay'un loolu bàyyi wax ñesoxoon da ngay xam ne dajee dara melut ni moom saa bu nit ñi dajee seen xol yi tàppante rek bu ñu ñaanee borom bi jël ko sallallahu alayhi wa sallam léegi am na ñuy wax ñu ne maanaam comme mesures yi nga xam ne nguur gi jël na ko mooy bu ñu duggee si jumaa yi di julli ñu def li nga xam ne moom mooy 1 mètre distance am na ñoo xam ne wax nañ ñu ne maanaam distance boobu est-ce que am na solo parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu jàngaloon mooy bi ñuy julli nañ emoo ci rukon yi ak taxawaay bi waaw loolu lu am solo li nga wax noonu laaj la boo xam ne lu war a laajte la ndax julli moom sallallahu alayhi li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane mooy na ngeen sëslante sàppe yi maanaam nit ku ne ak moromam nañ sëslante sàppe yi ndax loolu si julli gi la bokk ndax sàppe gu sëslantoo bu du daal rek dafa rafet ci bët deuxièmement mooy nit ñi buñ jege wantee duñu xam borom jees neer beeg borom waxi bi duñu xam borom xalaal jeeg ku ñàkk ki ñëpp dañuy nekk jaam yàlla ci jàkka ji xem ci jàkka ji xam ne jàkka ji néegab yàlla lañ ñëpp ay jaamu yàlla lañ wa anal masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahad loolu alquran wax jàkka yi daal néegi yàlla lañ bu ngeen fa duggee bu leen tudd keneen ko tudd yàlla waaye nag dafa am lu nit ñu umpale ñi nga xam ne ñi ngi weddi loolu ne waruñuy mayante distance dañu am lu ñu umpale yàlla wax na mu ne nit ki bu mu jël loxoom dur ko ci hëkk maam yow nit ki bul jël sa loxo dur ko ci hëkk doo sa loxo ci hëkk nag mooy nga xam ne lii soo fi dóor sama loxo bi tañ nga dur ko fa mooy doo sa loxo ci hëkk am na lu ñu gane si loo xam ne gane si wul ñoom su feebar amul dara amut nañ sëslante sa pecc ñu liggéey la bokk waaye boo amee lu ñëw bokk si ñun te bokkut ñun te mënuñu ñàkk a jaamu yàlla ngel nañ rek la li nga xam ne bu ñu ko defee mucc ci ndax yow miy julli boo fi newut dootoo julli kon fexe man fene ngir mën a julli man fene gi nag mooy lay tax nga man fene mooy lay tax feebar du ñëw ci yow nga def ko soo ko defee rek man fene julli xamuñ ci woon takk masque ñun waaye bu ñëwee ba xam ne boo takkul masque ki nga dee bu ne oho nga yàqu takkal masque boo dee ba xam ne ki nga dee ne yow feebar bu la laalee nga laal ko nga yàqu bu ko nangoo laal te saa boo fa jógee dama nga raxasu ji te raxasu moomu ñuy wax diine wax na ko démb balaa tey di ñëw yéen saa sala wax na mu ne na ngeen di set ndax set ci diine la bokk kon set googu ala kulli alin la feebar bi bañ ñëpp dañ fexe sax ci set googu
te njëm a respecté suñ gouvernement yi li ñu sant man gëm naa ne suñ gouvernement yi macha allah ay julit lañ te ay julit lañ ndax kii jiite réew mi Mouhamadul Makki la tudd Mouhamadul Makki bokk ci tur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama gëm ne dara luy nasax la islam warta nekk ci xalaatam warta nekk ci xelam warta nekk ci daraam kon li mu waxtaan ak ay doctoram bañ sant ko civil yi sant ko waa réew mi ngelaw ñi ñëpp dañ ko bokk respecté ba pare bokk di ñaan yàlla buñ ko defee rek yàlla mën nañu dimbale may ñu ndam ci xeex bi nga xam ne ñu ngi ci dugg yàlla defal ñu ci ndam ndax gëm naa ne incha allah dana dem léegi ndax jël na yoon bu soobee yàlla ndax comme jullit yàlla yi ñi ngi dajee di ñaan yàlla lépp dana dem ndax dara melut di ñaan loolu daal mooy li nga xam ne bëggoon naa ko ciy wax incha allah. léegi rek xam naa ne émission bi mu ngi ci yoonu tàggatoo di wax rek ne sëñ bi sa kàddu yu mujj yi lan la. alhamdulilah kàddu yu mujj yi mooy li nga ubbi émission bi rek mooy bay sawaar diina ji daal diina yàlla la ñun ay jaam yàlla lañ ku nekk ñu ne ci bay waaram bay sawaar mooy loo mën a wax muy jëriñ waa umma bi def ko loo mën a def mu jëriñ umma bi def ko foo mën a dem ngi jëriñ umma bi def ko waaye lu dul lii ñëpp nañ ko bokk bàyyi te mooy samay kàddu yu mujj maa ngi gërëm mboolem koo xam ne rek yaa ngi seetaan vidéo bi ci site internet bi foo mën a nekk di suivre Doomu Saloum TV di waxat encore une fois ne télé la boo xam ne fañ jëm incha allah nañ ñaan yàlla ñu xàgg fa ndax lañ bëgg rek mooy liggéeyal diine ji ndax tey ci période bi ñu toll am na télé yoo xam ne ñu ngi ci leneen lu dul lii waaye ñoom seen nit yëpp ñu ngi ko jël def ko ci liggéeyal diine ji di dem ci borom xam-xam di jël seen xam-xam di ko taataan di ko wisaare ci àdduna bi ngir ñëpp jëriñoo ko loolu ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala yàlla na leen fuul yàlla na fuul jëf jooju fay leen ko ci fay gi gën ci fay te weer yi ñu nekk weeru fuul la weeru pay la pay googu yàlla ba leen ci kenn xëppale lépp loo xam ne mébét ngeen ko ci seen site bi yal na ko fa yàlla àggale te bu ko fa àggale rek islam dana sagu islam dana ndamu islam dana bàkku te bu islam bàkku rek lépp mat ndax islam mooy dina yoo xam ne la yàlla waxoon ne inna dina alallah al islam wa man yabtaghi ghayra islam dina falan yuqbal minhu kon loolu moo doon suñu kàddu mujj ñi ngi gërëm mboolem Sénégal mboolem àdduna bi mboolem jullit yaa fi ma nekk ci kaw suuf ñi ngi di gërëm asalaamaaleykum